asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen di leen balaax di leen baaluwaax di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak man si information yi maa leen di nuyu bu baax a baax di jëtal si nuyoo bi sëñ Babacar Lo di nuyu aussi doomu Palestine nuyu aussi Cheikh Tidiane Boy Cheikh Ndiaye màggat taal bi suñu Saaliwu Daouda maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar donc fi ñuy commencé information mooy États-Unis Wilfred Journal dafa xam ne ni maanaam Donald Trump buñ ko falee lundi li mu bëgg mooy commencé altine di génne talaata di génne immigré yi nga xamante ni ñoo nekk biir États-Unis te ni mu fa duggee jaaru yoon te ni mu ko bëggee commencé nag maanaam da ko bëgg commencé ak doole moom quotidien américain bi moom Philip Journal nee na moom mi ngi xalaat ni lii mën na déstabiliser secteur clé maanaam place liggéeykaay yi nga xamante ni lu si ëpp immigré yi ñoo fa nekk man nag doon naa xalaat que ni comme lakk-lakk ba fa am ni États-Unis dana soxla tabaxaat ba tax na immigré yi ñoom dinañ si gis seen bopp aussi tamit li nga xamante ni moom naroon nag moom Donald Trump mu dellu si ginnaaw mais daal li mu doon wax si élection yi Donald Trump daal journal américain bi nee na Donald Trump daal bëgg na ko jëmal bu jëlee léegi ba si suba sa ñu xool nag fu wanante di mu jeg ay gëtam ndaxte journal la rek journal moom mën na wax lu am mën na wax loo tamit wala mën na jëlee source bi foo xamante ni daal fiable ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International Bañes maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal nee na force armée Russie ñoom frappé nañ installation complexe militaire industriel yu Ukraine maanaam industrie yi defar ay drone wala missile nee na industrie yooyu moom la armée bu Russie attaqué donc ki xamle loolu mooy ministre de la défense bu Russie nee li tax ñu def ko nag mooy que ni dañu fayu si benn tir missilu ATACMS yu États-Unis biir Russie nee na looloo tax ñoom waa Russie ñu fayeeku yàq seen industrie militaire yu Ukraine yi ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International neenu Qatar ñoom dañu insister si création état palestinien nee na ñu créé benn état palestinien boo xamante ni bu neutre la maanaam daal état palestinien boo xamante ni du lëkkaloog benn réew mooy lu neutre comme Ukraine ni que Russie joxe woon indépendance mu nekk benn dëkk boo xam da ngay neutre amoo droit dugg si benn alliance moom la buuru Qatar bi xam le ni ak premier ministre bu Qatar yi Mohammed bin Abdurrahman Al Thani moom loolu la wax nee na daal li mu bëgg daal si cessez-le-feu bi nga xamante ni am na biir bande de Gaza ñu profité aussi créer si benn état palestinien boo xamante ni bu indépendant lay doon nee na loolu daal mooy tax jàmm ju sax mën a am si Moyen-Orient bi waaw ndaxte ku nekk xam ne ni Moyen-Orient bi guerre yi si am yu bëri Palestine kenn warul ko ku dul Palestine tey bu fekkee ne Palestine am na jàmm mën naan xalaat que ni Hezbollah frappe yi muy def du ko def aussi tamit irakien yi résistance yu irakien yi frappe bi ñuy def bon dinañ ko arrêté ak outil yemen yi aussi tamit frappe bi ñuy def ñoom ak Israël dina arrêté mais nag bon wax ji moom bare na trop te yomb aussi mais lu sepp daal
ñoom li ñuy wax dirigeant arabe yi li ñuy wax bon duñ ko fecc def ko seen cër yi maanaam di ko doxee di ko waxee donc lu si ëpp daal li ñuy wax daal seen laam ñi rek lay am. ba tey bokk na si information yi suñ daaw de maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi neen Iran dafa am 2 juges yoo xamante ni dañ leen rey koo xamante ni dafa maanaam dafa rey si watu cour suprême bi la leen reyee nee na 2 juges yooyu ñoom ñoo chargé woon dossier yu personnel yoo xamante ni am maanaam bokk na si dossier terroriste maanaam dossier yoo xamante ni daal waa Iran ñoom dañ jottoon ni dossier yooyu ñooñu ay terroriste lañu ba tax na nee na benn espionnage boo xamante bu fa dem moom moo tiire bal seen kaw si kanamu cour suprême bi rey leen si saasi ki xam ne loolu mooy agence bu Iran bu fréquente bu Téhéran ñoom ñoo xam ne loolu agence bokk na si li mu wax mooy que ni presse bu iranien yi bokk na si li mu wax mooy agresseur bi moom dafa rey boppam si saasi léegi autorité yu iranien yi ñoom dañu considérer kooku comme koo xamante ni daal attaque terroriste la def ba tey bokk na si information yi Baye Niass maa lay nuyu bu baax a baax di la ziar neen Émirats arabes unis ñoom dañu bëgg renforcer seen relation ñoom ak Syrie ne président Émirats arabes unis Mohammed Ben Zayed Al Nahyan moom dafa daje woon ak dirigeant yu bees yu Syrie moom Ahmed al-Shara ak nee nañu dafa dajeeg moom nee nañu 2 hommes maanaam ñoom ñaar jot nañ waxtaan pour renforcer relation économie Abu Dhabi ak Syrie comme ni mu demee woon si jamonoy Bachar al-Assad ne loolu lañ bëgg continuer normalisation ak bi amoon diggante ñoom ak Bachar al-Assad mu nekk loo xamante luy continuer la si nouveau dirigeant yu bees yi ba tey bokk na si information yi neen ki yor ne conseil sécurité bu Donald Trump ñu naan ko John Bolton moom dafa ni Donald Trump dana rendre personnellement maanaam dana dem biir Corée du Nord si invité boo xamante ni Kim Jong moom moo ko defal moom la xamle moom ancien conseil Donald Trump bi yor wàllu sécurité nationale moom John Bolton loolu de moom bu amee moom dana nekk loo xamante ni moom lu kenn mënul xalaat la ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International sëñ Modou Lo Dieng maa lay nuyu bu baax di rafetlu ànd bi neen président sud-coréen Yoon Suk Yeol moom dafa décider participer si assistance cour constitutionnelle bu nord-coréen bu sud-coréen ak yeneen procédure nee na loolu avocat bu président moom moo ko conseil ba tax neen président bi am na rëcc bu baax a baax surtout si ministère bi yor wàllu ministère commandant ak yeneen officier supérieur yoo xam ak commissaire général bu police ñoo ñëpp nag ñoom ñoo ngi en détenu parce que ñoom dañu laale si tâche bi pour maintien de l'ordre bi nga xamante ni opposition bi amaloon nañ ko si jamono yi ni voté loi martiale bi te mu nekkoon si l'ordre président bi moom la xamle aussi tamit avocat Yoon Suk Yeol xamle na ni moom dafa décider pour maanaam rétablir pour mën a expliquer si kanamu cour constitutionnelle ni loi martiale bi loolu lu légitime la moom la avocat Yoon Suk Yeol xamle mais daal comme ni ñu ko waxee rek
moom Yoon Suk Yeol commissaire général bu police beeg ak ak ministère bi wàllu commandant ak autre officier supérieur yi ñu si bëri ñoom actuellement dañ leen jàpp mais moom président bi fan yi lañ ko arrêté ndax nee na moom dafay bañ deret tuuru loolu moo tax mu nangu loolu ba tey bokk na ci information moom ancien vice président américain ñu naan ko Mike Pence moom dafa woo administration Biden ñu continuer di jàppale Taïwan comme nin ko doon defee moom mi ngi ko xam ne ci benn journal bu naan Taipei Times nee na politicien bi loolu la xamle ginnaaw bi mu demee Taïwan doon fa def benn visite ci la xamle loolu que ni daal mi ngi woo administration Biden ñu continuer Donald Trump ñu continuer di jàppale Taïwan waaw mais nag Donald Trump li mu waxoon ci élection ci campagne bi dafa leer mooy que ni Taïwan bu fekkee dafa bëgg ku ko aar dafay fay pour ñu aar ko mais bu fayul kenn du ko aar te actuellement nii xam nga ku nekk xam na ni Donald Trump moom dafa nekk koo xamante ni businessman la boo gisee ay Elon Musk yi yëpp mujj woon ginnaaw Ukraine dañu xam ni guerre bi fu mu jëm du leen arrangé te ñoom ñëpp ay boroomi entreprise lañu bëgguñu affaire bi continuer ba jëm si nucléaire te bu boobaa ñoom boroomi entreprise yooyu yëpp dañuy perte bu mag la ñuy doon si ñoom waaw bokk na koo xamante ni moom bon li muy am si gouvernement la ko xalaate ñoom li ñuy am nañ ko ba pare ba tax na seen alal yooyu dañ koy bëgg di aar looloo tax mu demee ni mu demee bu nu sañoon képp koo xamante ni dafay jàppale Ukraine bu nu sañoon day daanu moo tax Elon Musk gis nga Allemagne bu ña muy jàppale opposant bi muy jàppale bu sañoon moom mooy gagné pour ñu mën a arrêté li ñuy def opposante bi muy jàppale ndaxte jigéen moom moo ko jiite moom li mu xamle mooy que ni bu fekkee ni gagné na Nord Stream 1 bi jóge woon Russie da koy defaraat te ndaw sos neen pour russe la leen parce que actuellement ni kooku lay jàppale comme ni mu jàppale woon Donald Trump bëgg xam na ni Donald Trump bu ñëwee dina def le tout ba arrêté guerre bi wala boog du continuer di jox du continuer di jox ay munitions Ukraine waaw ndax ñoom ñi ñëpp ay businessman lañu bëgguñu perte seeni koom-koom ba tey bokk na ci information yi neen McDonald bu bi nekk biir Kiev Russie daf ko frappé ginnaaw bi mu ko frappe yi nga xamante ni mi ngi ko doon amee ci suba neen nag amul kenn koo xamante ni dee na ci walla mu blessé si ñi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo maanaam ñoo dirigé woon place McDonald boobu nee na amul kenn koo xamante ni dee na ci walla mu blessé ki mais autorité locale yi ñoom li ñu xamle mooy que ni am na 4 personnes yuñ ci rey ak 3 yoo xamante ni dañ ci blessé ci attaque boobu nga xamante ni bon Russie def na ko biir Kiev tey si benn kii McDonald nag jamono yi paase ni si la ko Elon Musk jënd benn entreprise la boo xamante ni rek mën nañ ko wax comme ay genre Auchan yooyu la ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International neenu Nigéria officiellement nekk na membre bi si biir membre partenaire biir BRICS neenu Nigéria nag mooy pays africain bi gën a peuplé si Afrique principalement bokk na si économie ak nee na Nigéria dana partager intérêt convergence ak
ak yeneen membres yi nekk biir BRICS ci communiqué bi nga xamante ni ministre brésilien bi yor wàllu affaires étrangères moom moo ko xamle. nee na pays bi nee na pays dina jouer également rôle actif pour gën a renforcer seen coopération sud si aussi tamit dinañ gën a réformer seen gouvernance mondiale. ne Nigéria dafay nekk 9e pays partenariat yu BRICS ginnaaw bi Biélorussie ñëwee ak Bolivie ak Cuba ak Kazakhstan ak Ouzbékistan ak Ouganda ak Thaïlande ak Malaisie. ba tax na nee na catégorie pays yooyu ñooñu ay partenaires la yoo xamante ni dañ leen créé ñu nekk dañ leen créé si 16e sommet BRICS bi nga xamante ni amoon na Kazan mois de octobre 2024 le pays yooyu duggoon léegi Nigéria ñëw nekk 9e pays. ba tey bokk na si information yi ministre de la défense bu Russie dafa xamle ni armée Russie bi nangu na ñaari localité si localité yi ñoo ngi bokk si région bu Donetsk. nee na ñaari localité yooyu ñaari localité yi la di Petropavlovka ak Veremevka comme ni nga ko waxee ñaari localité yooyu ñoo ngi bokk si Donetsk. ba tey bokk na si information ne Russie frappé na installation complexe militaire yu industrie Ukraine aussi timit ak benn bureau boo xamante ni dañ si jàngale lu jëm si wàllu défense te bu nekk lut nee na foofu tamit Russie frappé na la nee nañu bureau boobu nag Russie mi ngi ko frappé missile guidage longue porte nee na aussi tamit am na ay roquettes yoo xamante ni envoyé nañ ko ñoom waa Russie nee na nag comme ni nga ko xamle réponse bi du dara lu dul attaque bi nga xamante ni am na contre infrastructure yi civile yu nekk région bu russe Belgorod avec missile ATACMS nee na loolu moom moo tax Russie attaqué industrie militaire yu Ukraine yooyu ak bi foo xamante ni dañ fa doon jàngale wàllu défense ak yooyu nee na foofu yëpp Russie yàq nañ ko. ba tey bokk na si information NBC News dafa xam ne ni président américain Joe Biden quitté na postom si sentiment boo xamante ni nee na maanaam succès bu cynique maanaam daal réussir na mandat am la bëgg a wax moom journal bi. nee na malheureusement nag bare na américain yoo xamante ni ñoom apprécié wuñu Joe Biden yore gi muy jot yore États-Unis aussi tamit bokk na si li journal bi xamle moom li mu xamle mooy que ni Joe Biden amuloon conseil yu baax ba tax na ne loolu moo tax lu si bëri da daan mer si mbir yu bëri di si daan mer si mandat si jamono mandat bi aussi tamit ne Joe Biden bàyyi na États-Unis divisé surtout parti démocrate yi maanaam nee na parti démocrate yi nekkunu benn actuellement ni doon divisé aussi tamit nee na américains yi bari na si ñoom ñuy dute si maanaam que ni Joe Biden respecté wul loi américain yi ndaxte le fait que muy gracier doomam bii di Hunter Biden ndaxte Hunter Biden ku nekk xam na ni yoonu américain bari na yuñ koy tuumaal moom Hunter Biden amoon na ñaari kii judiciaire yoo xamante ni doon nañ ko topp moom doomam ji loolu maanaam yooyu mooy yi nga xamante ni daal dafa tilimal mandaawam bi daal. ba tey bokk na si information yi neenu Zelensky du participer investiture Donald Trump ki xamle loolu mooy doomu Donald Trump ñu naan ko Donald Trump Junior nee na président Zelensky maanaam yónnee nañ ko ay leetar yoon mais buñ ko yónnee leetar li muy wax maanaam dafay bañ participer si maanaam invité bi ñu ko invité daal daf ko bañ daal
moom la Donald Trump Junior xamle si réseaux sociaux yi moom Donald Trump Junior xamle na ni Zelensky daal dëggal na ni daal du teew si voyage bi nga xamante ni ñoom doon nañ ko sàkku si moom pour mu ñëw teewee investiture papam bi. ba tey bokk na si information yi nee na premier ministre bu Hongrie dafa xam ne bu fekkoon ne du Union européenne kon tey Ukraine du exister kon ba léegi kon c'est-à-dire comme mais ba léegi nii kon Russie mëdd na ko quoi loolu la bëgg a xamle moom premier ministre bu Hongrie. nee na aussi tamit daje bi ñuy daje pour Ukraine dugg biir Union européenne nee na loolu menace la bu rëy aussi tamit menace la si économie agriculture européen yi moom la xamle moom Viktor Orban. donc fi nga koy jeexalee rek mooy média kii dañuy Netanyahu Donald Trump diggu ko ma pour maanaam daal mu jàppale ko mu yàq programme nucléaire iranien yi si côté moyen militaire nee na Donald Trump digul loolu Netanyahu aussi tamit nee nañu service renseignement yu américain yi xamle na ni lu tollook 800 combattants Hamas ay jihadi islamique palestiniens ñoom rey na leen maanaam Israël rey na leen depuis 7 octobre ak léegi nee na aussi tamit ak ñeneen membre tamit rey na leen nee na aussi tamit waa Hamas recruté nañu si diggante bi ay mouvement yoo xamante ni ñoo ngi biir bande de Gaza si 8 derniers mois yi kon ni bare na ñun si rey mais aussi tamit am na ñun jot a recruté aussi tamit neen président Trump li mu xamle moom si neenun li ñu xamle si NBC News que ni képp koo xamante ni respecté woo cessez-le-feu bi dinañ continuer maanaam boo moytu dinañ la def safara maanaam dinañ dal sa kaw daal def la safara moom la Donald Trump xamle neen aussi tamit nekkunu membre équipe bu Donald Trump bi moom la xamle si NBC News si benn commentaire boo xamante ni doon na ko expliqué aussi tamit nee na nekkul Hamas kese mais Israël aussi tamit bu respecté wul cessez-le-feu bi li nu dànkaafu Hamas tamit ñoom waa Israël tamit loolu lañ leen di dànkaafoo que ni ñoom nañu respecté cessez-le-feu bi comme ni ñoom ñaari parti yëpp daal naka respecté képp koo xamante ni respecté woo ko yat bi dana dal sa kaw loolu Donald Trump xam ne nekkul ni maanaam Hamas kese la dànkaafu mais Israël aussi tamit dànkaafu ne leen ki xam ne loolu mooy porte-parole Donald Trump aussi tamit xamle na ni moom ambition Israël si raison pour raison boo xamante aussi tamit comme ni nga ko waxee engagement wu maanaam Donald Trump comme ni nga ko waxee léegi que ni promettrul ànd ak Israël di créer yeneen guerre si biir Moyen-Orient bi aussi fi nga koy jeexalee mooy que ministre égyptien bi yor wàllu affaires étrangères li mu xam ne mooy premier passage étranger prisonnier entre Hamas ak Israël dana ne libération maanaam Hamas dina joxe 33 Israël joxe 1839 moom la journal bi xamle naag Israël 1890 palestiniens moom lay génnee waa Hamas génnee 33 moom la ministre égyptien bi yor wàllu affaires étrangères xamle aussi tamit neen bokk na si accord yi mooy prisonnier Hezbollah yi nga xamante ni tamit kii jàpp na leen Israël jàpp na leen ñoom tamit bokk nañ si accord bi bokk na si accord Hamas bi que ni ñooñ tamit dina leen bàyyi si maanaam bokk na si li nu accord maanaam ñi nga xam te Israël jàppoon na leen te nu bokk si waa Hezbollah ñooñu tamit dinañ bokk si ñi ni libéré
donc kon xam naa foofu lañ leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.